dibeeru mbég. benn dibeer ci njël jigéen ñi indi ay cuuraay ngir néewu Yeesu. ni doj bu rëy ubbe woon bàmmeel bi ñoom ñu ngi xalaat nu ñu war a def. bi ñu yegsee gis nañ ne bàmmeel bi ubbi nañ ko ba noppi te néewu Yeesu nekkatu fa. malaaka yi ne jigéen ña Yeesu mu ngi dund, dem leen yëgal ko ay taalibe. jigéen ña dem wax ko ay taalibe. Piyeer ak Yowaana daw ca bàmmeel ba di xool. ñoom gisuñu lu dul càngaay yee ñu muure woon Yeesu. xamatuñu lu ñuy xalaat, ñu ñibbi seen kër. ci ngoon si taalibe yi dajaloo di xalaat li xew. ci loolu Yeesu feeñu leen. ñu ragal lool ndax dañoo foogoon ne njuuma la. bu leen ragal, loolu la Yeesu wax. xool leen samay loxo ak samay tànk, man la, gis leen, laal leen ma. kenn mënu la teg loxo njuuma. njuuma du lekk. xiif na. Yeesu lekk ay jën. tey waxtaan ak ñoom. li Bible bi bind dafa leer. doomu nit ki dafa waroon a sonn te dee, te dekki ci ñi dee. Yeesu yónni ay taalibeem ngir tas xibaar bu baax bi ci àddina si sépp. jaarale ko ci saraxu Yeesu, yàlla mun na baal ñépp ñi ko gëm.